seen émission xidmatul xadim ci rajo Baol Média FM 88.5 ngeen ci ànd ak Serigne Djibril Mbeng. seen émission xidmatul xadim di émission buy waxtaane gaa yu baax yi di waxtaane seenum mbind seenum jàngale. seen émission xidmatul xadim ci rajo Baol Média FM ngeen ci ànd ak Baye Djibril Mbeng. seen émission xidmatul xadim di ngeen ko am àllarba bu ne bu 17h jotee ginnaaw xabaar yi, maanaam àllarba bu ne bu juróomi waxtu jotee ginnaaw tënku xibaar yi ngeen koy am ci rajo Baol Média FM di ci ànd ak Baye Djibril Mbeng borom xam-xam. seen émission xidmatul xadim dinañ ci waxtaane lu bari ci mbindum sëriñ bi, ñi toppoon sëriñ bi, seex yi. daañu ci waxtaane itam lépp lu aju ci diine. seen émission xidmatul xadim ci rajo Baol Média FM 88.5 ngeen mën koo déglu ci Touba, Mbàkke ak li ko wër, waaye mën koo déglu ci dim réew su ngeen defee www.baolmediainfo.com wala sax ngeen mën koo topp ci application yi sunu FM, Sénégal rajo, rajo Sénégal ba ci YouTube bi. seen émission xidmatul xadim ak Baye Djibril Mbeng. yéen ñi dëkkee ci Jannatul Maxwa ak li ko wër, yéen ñi nga xam ne xarit yi ak soppe yi Baye Djibril Mbeng ngeen te nekk fépp ci àdduna, mën ngeen ko jàpp ci 88.5 wala ngeen topp ko ci YouTube bi wala ci application bi. képp ku ci bëgg a woote nag ngir soutenir Baye Djibril Mbeng mën ngaa jaar ci 88 628 19 05 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. maanaam da ngay def ñaari 8 628 def 19 05 wala nga def ñaari 8 628 81 08. ak fépp mën di nekk ci àdduna mën ngaa jaar foofii. numéro boobu nag bonus du ci jàll, waaye nag lu waay yor rek di nga ci mën a jaar ngir waxtaan ak Baye Djibril Mbeng. du numéro boo xam ne da ngay dugg ñu naan la bësal 1 wala bësal 2. numéro social la ci rajo Baol Média FM fii ci Mbàkke Tablo Caabi xal wi jëm Touba. xidmatul xadim bu ko kenn wuute, lépp loo xam ne nii dana dolli ak taalibe. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi waxda. salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin wa sallim. wa habli cheikhina ahmad bin muhammad ibn habiballahi ma nawaahu li nafsihi wa habli ummati rasulillahi sallallahu taala alayhi ma nawaa ahmad bin muhammad ibn habiballahi lahum amin ya rabbal alamin. mbokk taalibe yi, ginnaaw bu nu santee borom bi tabaraka wa taala di julli ci rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama mi nga xam ne fa ma taraka sallallahu alayhi wa sallam shay'an yuqarribuna ila llahi ila dallana alayhi. xayru xalqullahi mi nga xam ne amul lenn lu muy jegale yàlla wala mën noo jariñ ci moom ndare du won nanu ko, wala shay'in yub'iduna anhu ila asarna minhu. moom it amul lenn lu nuy soril yàlla wala mu nuy lor te du yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam digal na ñu sori ko. fa ma raxila alayhi salaatu wassalaam fi jiwaar rabbihi atta taraka annaasu ala diinin qawimin wa minhaajin mustaqimin. rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daal ñoo ngi julli ci moom tey ñaan ci barkeb xaadimam bii ñu bëgg a waxtaane. yàlla dolli ko ay leer, dolli ay xéewalam te dolli ko barke ak njabootam ak saxaabaam ya. ginnaaw loolu noo ngi sant yàlla bu baax tey sant Seyxuna Ahmadul Xadim te di ko sant le sunu borom tabaraka wa taala di julli ci yonent bi tey sant tey ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke ci taxawaayam bu rafet bu mat bu sell bu dëgër te doon bu soññe ci biir ak ci biti ci njariñi adduna yu àllaaxira di soññe ci jaamu yàlla ci aqiqa ak shariatu, di soññe bu baax ci taalibe, ci murid saadix, ci dundam gi di dund goo xam ne daal génn dund gu nit di jàpp ngir mën koo def référence ci kaw suuf bu mu mënta feeñal ci dund Sëñ Muntaxa gi mën nañ ne amut. kon noo ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér. tey nuyu bu baax Sëñ Abdou Samad Mbàkke mi nga xam ne moo nekk ci boppu woote bii nga xamante ni mooy Samadiyya TV te dégale ki mbokk taalibe yi ci bëgg ñu jariñante ki yàlla ak ci yonent bi ak Sëñ Tuubaa rek ak dund njariñ yooyu nga xamante ni moom la ñu yàlla wàcceel ci moom alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne dafa waxoon ne laqad taraktukum ala millati bayda. bàyyi naa leen ci leen yoon wu leer naññ nahaaruha ka layliha.
wala talubana al baqa rasuli baxda an balaxa risalatuhu keroog bu yow akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nihmati wa raditu lakum islaamu diinan wàccee saxaaba yëpp bég lool Ababacar mel ne dafa am lu ko di wéy lool ci moom mu daal di koy laaj ñu wax ko yonent bi ne ko moom de boobu ba tey day jooy mu ne dem ngeen laaj ko moom ku xam ci yàlla la Seydina Abu Bakr ba ñëwee dafa leen a xaw a won ne yéen maa ngi bokkunu gis-gis ndax fa ma baxdal kamal ila nuqsaan ginnaaw mat wàññi ko rek a cay topp te noonu la ko Rasulullaay waxe woon nee na woon jamonoom moo gën ci jamono yi ba ciy topp gën a bon ba ci axiru zaman ak bëggu zaman jam wax kon jamono ji képp koo xamante ni defoo ni si Abdou Samad mi xanaa xalaat sa bopp rek xam ne boo muccee rek defe ne mucc nga te bàyyi fii njaboot te nara dem bàyyi leen fi yàlla nañ fi yàgg nun ñëpp te wér waaye war nañoo bàyyi xel yi nuy wuutu suñu ginnaaw suñu njaboot gi suñu jarbaat yi suñu doom yi waaye defe ne sa mbaaxu bopp rek dalaa war a yitteel loolu de dalul Sëriñ Abdou Samad waaye bu ko ñëpp defoon diine ji yaakaar naa ne lii ñu am daanu ci am lu ko ëpp fopp waaye yu mel ne moom yàlla na leen fi yàlla yàggal te wéral leen noo ngi nuyu mbooloo mépp nag di ko ci loxob maam Sëriñ waaye xam ngeen ne Rasulullaay foofu mu bàyyi woon diine ci mat te Ababacar xam le ne ginnaaw mat manqué rek a cay topp te mu waxoon ne Tuubaa liman balaxa mi ata rabihata baxdal alfi joxoñoon jëmm ju tedd ji mu tànn ca yàlla ngir bu demee ba jamono lëj ba kenn mënta dem mu wàcce ko fi ngir mu xett li ci mbindeef yi wax ne addiinu bada xariban fa sa yahudu xariban fa Tuubaa lil xurabaa yi tumuranke googu diine di tumuranke bu feeñee moom xayru xalqullaahi waxoon ko xaadima rasul mi nga xam ne bi mu dikkee xat ada amanatu rabbaniya wa balaxa risalatu muhammadiya wa balaxa risala wa nasaxa ummatul islamiya xaadima rasul dikk na laa biire mbooleem xeetu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama lépp lu deewoon ci lislaam bi ma amata fil islaami tafadulan bi sayyidil anam la wax li deewoon ci lislaam lépp mu dekkalaat ko delloo buum ca boy ba nu mel ne ñun ñi ànd ak moom danoo mel ne ñu nekkoon ci jamono yi rasulullahi jamuy wax ne wajal jami aman taxalaqu biya ka sax bi afdali wara te ñu gisoon yonent bi gis gën ko gisoon li muy jeexital ci nit di ko jural nit ñi ko gisul te dikk ci seen ginnaaw ña ca gën a farlu seen pëndu fas ya ak seen puuritum fas ya séenu nu ko ñun ñi ànd ak moom delloo gi mu delloo buum ca boy ca pas-pasam bu rëy bi dëggoom ga bëgg yàllaam ga bëgg rasulullaayam ga nga xam ne yàllaa ko seedeel ne ko moo ko gën a bëgg ci li yàlla bind moom rasulullaay tey laa biir lool na sax ummatul islamiya lim laa biiree kenn mësta ñëw ci kaw suuf jariñ ko ñamu nekkal dimbali li nu ba wax ne ku aju ci man kaaw misli yu googu ne danoo mel ne ña nekkoon ak rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama Sëñ Asan Salaam sama soppe ba sama xarit xamay soxna si ma nekk ci këram di waxtaan taawam bu góor moom laa ko tuddee Sëñ Asan Salaam Mbeng moo ma ne woon ci làmmiñam képp ku gis Sëriñ Tuuba waatukaay gun la jox ne gis nga rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam boo ko waatee wàcc Seydu Ahlul Kasf Sëñ Asan Salaam di jëmm joo xam ne borom bi bëgg na ko bëggeel goo xam ne day bind fu ne di wax xaritam soppeem la te ñu ko yaakaar rek ci ndimbalam mu dimbali nu ba ñu doone ay murit noonu lañ doone muraadullahi te xam ngeen ne muraadu muraad ak murit sore na lool te mën naa ni sax kenn du mën a doon ab murit te doonoo muraad dina fal muridu taalibun wal muraadu matlubun murit kenn du ko doon te doonoo muraad Sëriñ Saaliw def na ma bëgg Sëriñ Tuuba ak Tuuba mooy tegtale bëgg yàlla ci jaam boo xam ne soo ko bëggee danga koy bëgg moo bëgg yàlla sunu borom lay tegtale te lépp luy di am ci bëgg yàlla la Cheikh Rafal amoon ci bëgg Sëriñ Tuuba mënoo am lu ko romb mag ña ko toppoon sopp ko ba mu gënal leen lépp la am ci yàlla kenn ku ne xam na ne kenn mënta am ci yàlla lu ko kon Sëriñ Saaliw nee na bëgg ko ak bëgg Sëriñ Tuuba ak Tuuba day tegtale
bëgg sunu borom tabaraka wa taala. kon bëgg yàlla googu munu woo te bëggal yàlla rek a des ginnaaw bëgg yàlla bëggal yàlla. àjjana bi néef la comme ñun ñi ko bëggoon ba nu demee ba ëllëg ña bëggoon yàlla ñoom ñi bëggoon àjjana am ko am àjjana yi gën a kawe ak la fa ne lépp. ñi amoon yàlla dëkkaaleeg moom gis ngeen koy gis ak gën dëkkaaleeg yàlla dañ doon njiijoo sànni seen cër yépp ngir bëgg a doon ay taalibe bisu keroog ngir bëgg a dëkkaale yàlla. dëkkaale yàlla yi ñoom na waa sawara yi ñee waa àjjana daana ko ñee dëkkaale sunu borom yooyu ñee góob. kon sëriñ bi loolu mënu fàggul te xam ngeen ni ñetti jaam rek kay ne yowmal xiyaamatul akbar. asaabul yamin ak asaabu shimal mooy waa àjjana ak waa sawara. waaye wa saabiquuna ulaa'ika al muqarrabuuna mooy ñi nga xam ne mooy ñenu Sëriñ Tuubaa tànn boole nu ci kuréel boobee nga xam ne borom wanta jaaruna wa nihmal jaaru yaa xayu yaa qayyumu yaa jabaaru jëmm ju màgg ji tedd ji nu am te mu yóbbu nu ci maqaama yu gën a kawe yi nga xam ne day wax ne ñaaju ci man noo gën ku dul ñoom te joxewul randiwu fenn fu dul yawmal jumaatul akbar. xam ngeen ne borom jagle gu rëy gii nga xam ne jagleel nañu jagle yu rëy yoo xam ne doon muraadulaay sëñ Saaliw woo ma ne yàlla képp koo bëgg daa fekk mu bëgg la ba bañ la ci boppam ab cër moo tax nga bëgg ko waaye ku mu cëralul ci boppam doo ko bëgg moom sunu borom tabaaraka wa taala. kon bu nu yàlla dimbalee ci lu jafe loolu nga xam ne kenn du ko def te du yàlla daa bëgg qawmun yuhibbuhum wa yuhibbunahu mooy njëkk a bëgg ab jaam bi door koo bëgg. Sëriñ Tuubaa buñ jàngee Matlabu Sifaay nga dégg mu ne wa axrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma wa axrina bi xubbihim li wajhika wa axrina bi xubbina fa nasluka. nga xam ne moo nu njëkk a bëgg moom Sëriñ Tuubaa fekk nu ci lim bind moom ko yàlla moomale ko lépp mu tànn nu ci biir tànn rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam nga bëggal nu boppam ba noppi wërsëgale ñu bëgg ko moom Sëriñ Tuubaa te suñu bëgg yi ñu ko bëgg di tegtali bëgg yàllaa ko yonentam. kon muraad boobu ñu doon te muraad doon loo xamante ni lu rëy la ndax ibadatul murid jaamu yàlla murid jihaad lay doon bi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. waaye moom muraad yi nag ñoom asiqu maal xaqi wa usnul xulqi maal xalqi. ñoom muraad yi seen jaamu yàlla mooy dëggal seenu ànd ak seen boroom te bëgg ko ba mu gënal leen lépp rek leen ko may. wax na xulxi maal xalxi yor yu koy rafet ànd koog mbindeefu yàlla yi doo tooñ te ku la tooñ nga jéggal ko. xam nga ne Sëriñ Tuubaa day tagg na Rasulullaay ci njàmbaar te muqaddimatul am daax day wax ne jëri wa mun jin min zunubi wa min zulmi. jàmbaar jooju nga xam ne def ne ku mucc la ki tooñ boroom ak tooñ moroomam. sunu yaakaar ji taxaw ne yàlla man day kudul yàlla du ma tooñ yàlla du ma tooñ sama moroom du ma tooñ sama bopp du ma tooñ sama moroom du ma tooñ yàlla sama borom man Sëriñ Tuubaa. nga xam ne jihaad jooju li muy rëy yor say jaasi mën a dóor mën a xeex ñuy bënn sa biir di bënn say bët di la def lu ne lu métti lu ne nga di ko dund. jox ay nit drapeau xamal leen ne bu nit daanoo diw mi na ngeen jox drapeau bi kii mu wóor ko ne day tàggook njabootam bi si keroog te dootu gisante waat ak ñoom te yàlla jaral leen ko. ñooñee nga xam ne doon nañ bënn seen biir ko deme ne Seydina Omar Butti lañ ko def ko deme ne Seydina Ali ibn Abi Talib ñu jam ko ci ginnaaw gi ba mu sar ci biir bi ku day ne Seydina Ousmane ñu jam nañ ko rendi ku deme ne Seydina Abu Bakr Siddiq nga xam dañ koo posene Maata Masmum dañ koo posene loolu nga xam ne moo leen mayoon ñu bokk ci maqaamam suhadaa yi ngir ànd gi ñu ànd ak rasulullahi te mun noo ñàkk ànd ak moom te muy mbirum aqiqa moo xamante ni mu xóot a xóot la. ñu def Asan ak Useynu ci bis weer wii ci bis bu jege bu màgg bu tëdd bii rey gën leen rek li muy miti ànd gin bokk ci suhadaa yi ak cofeel gin amoon ci yonent bi am gim am ci ñoom tax na leen def lépp mbégte mu rëy la ci ñoom. xam nga ni Ousmane day keroog ba nu gawee këram ga
an xaasirahu tamun yowman ala daari sulman wa huwa sabaaru mu ñëm gu rafet ga keroog rasulullahi ànd ak Seydina Abu Bakrin ñëw feeñu ko ci biir këram ga Seydina Muhammad ceeñ baaxam nga ak cofeelu Usmaanam ga ak jëfam juré ji ci moom moo ko fa fekk ne ko dangaa taamu ñëw dog seeg ñun am dangaa taamu ñu tàggale la ak lii ci sa kër gi wër la mu ne ko taamu naa dog seeg yéen ñooña nga xam ne nag dund ak dee leen yemale woon li yàlla wax ne rek fa tamanawul mawta in kuntum saadiqin ñoom seen bëgg yàlla ga ata uhibba liqaakal xaqa ja Sëriñ Tuubaa wax bëgg dajeeg boroomam ba mu gënal ko bis bu set yàlla ne ko mënoo dem ba muy wut ñu koy demal moom Sëriñ Tuubaa ngir bëgg a dajeeg boroomam rek foofa ñu nekk nag ñoom ca eggoon fa soo fa yëggul le nuy def noonu man ngeen koy gis defe ne lu njaaam la wala lu réy ci ñoom waaye ñoom fekk na lim jaraloon Sëriñ Tuubaa te Rasulullaay xamaloon ko ne néew na ku ko mën a muñ loolu lan muñoon ñu teg leen ko ngir ñu ànd ak Rasulullaay seen ànd bee ñu ànd ak moom ba fa mu toog nii ñoo nga nekk ak moom loolu nag di ko xamee noonu it dana tax ba ñu xam ne mbir yi dafa am biir ak biti te xam-xamub saayir kese moom danga fay ne di wax ay affaire histoire yoo xamante ni daanaka Sëñ Tuubaa daf ne woon foo wajaba imsaaku ama shajara baynahum day digle sax ñu di ci noppi ndax yooyu day mel ne yu ñaaw lay nuru te fekk na la ko sabab lépp di lu rafet loo xamante ni njëriñ képp la ci ñoom te ñoom ñëpp seenu bëgg woon keroog Ousmane dafa wax ban ko waree këram ga mu maram wa moom njabootam ga ci biir këram ga naan nu ay fan waaye téewut daa wax yonent bi ne ko danoo bëgg a dog si ànd ak yéen danoo bëgg a dog si ki yéen yonent bi dem rek gaa yi daal di jéggi kër ga daal di tàmbalee def seen ñaawteef yëpp loolu nag la ko waraloon mooy yooyu nga xam ne mooy yenu bëggoon te Sëñ Tuubaa bëggoon ko ba nu jëm ko ràbbam yi ci kasam Ndakaaru bii def ko leen ko def lépp itam jaral ko lu ko moom Xaadimu Rasuul moom itam kon nga xam ne Sëriñ Tuubaa nun ñëpp dimbali gim nu dimbali ba an nasiha li ahlil baari laa biire gaa yàlla yi ak diinu nasiha ja Rasulullaay daan wax xam ne daan xemem lu cër bu yàlla bi mënu cëral dagale sa alal ba mu jekk lool nga ëmb ko dem jox ko xalifa général de Mouride ngir mu def ko ci lu ñëpp bokk xidma boobu Abdou Samad jël alalam def ci ay machine def ci lu ne ngir laa biire mbindee fi yàlla yi rek ak fexe ba nu jariñu Sëñ daara yeeg ñeneen kenn ku nekk jamono ju ne lépp luy seen aajo taxaw gam cay taxaw di xañ boppam di leen jox du ñàkk tabaxal ak njabootam di leen tabaxal di leen faj di def lépp lu man ci lu baax jëme ci mbindeef yi loolu an nasiha li ahlil baari Sëriñ Tuubaa bind na xayru minal jihaadi bil kufaari moo tax murit ak jaamu yàlla jihaad la allazina jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim ñooy murid yi waaye nag muraad yi boo ca xacee yàlla bëgg la asatqu ma allahi ngay def nooy def ba bëgg yàlla ba doo tàggoog yàlla mukk ba mu gënal la lépp jaral la lépp lu mu la teg ci diggante mu nekk sant rek ngay sax képp koo xamante ni yëggagoo foofu xamal ne doonagoo muraad nag day dem ba usnul xulqi maal xalqi day ànd ak jukko yu rafet ñeel mbindeef yëpp day nekk ci alaako ci tawxiidi taxaw ci wéetal yàlla fu mu toll bu ko defee yàlla day daal di dindi kii yaa yi dox ci digganteem ak ñoom ñu di ko dund di ko gis fu mu toll loolu mooy yegg ci yàlla koo xam ne doo gis dara ci gisoo ci yàlla ci kullu shay'in nga ciy gis yàlla ba'da kullu shay'in nga ciy gis yàlla qabla kullu shay'in nga di ci gis yàlla xam ne doo gis dara ci gisoo ci yàlla sunu borom tabaraka wa taala bu ko defee nag wa yudxulu daaru fardaniyatu yàlla day dugal ci loolu ñu wax farfu Sëñ Tuubaa da ngeen bu fu mu toll wax far afrada nii laahu radda liyallaahu la si xat faata min al xuyóori ba misaali faata madda ilaya maddadan li yoxlidu fa taabati nafsu wa taabal xaladu madda ilayal waasihun munfaridu naylan bihi fi abadin anfaridu da lay dugal ci moom yàlla da lay daal di dugal ci daaru firdaal fardaaniya waaye si bu àndul jalaalu wa azamatu mu duñil la màggam nga ak réemam nga di ko gis te bu la fa xajee yóbbu
ci jalaalam ja ak màggaayam ga baqiya bila huwa da ngay nekk fekk nekkatoo yàlla rek ngay ne da ngay dem ba di ko xool da ko gis te di ko ragal di ko màggal di ko sopp te taaram ba ak jamaalam ja nga nekk koo xamante ni baqiya bila huwa day nekk ku nekk waaye nekkul boppam yàlla rek la nekk lu fi kenn ku dul yàlla te doo gis ci moom lu dul yàlla faaniyan an nafsihi doon koo xam ne ku jeex takk ci yàlla te xañ boppam léppam doon yàlla jeex yàlla ba doon koo xamante ni boo bëggee gis sifaatihi meloy sunu borom yëpp danga koy ban a gis ci moom yatajalla bihi l xaqu lil xalqi ataa yaxrifuunahu yàlla lay wone kàttanam ga mooy doon kàttanam pexem lay doon man laa yazaalu quwwati wa xawliya nga xam ne moom kooka an xawlihi wa quwwatihi daa dañ ci kàttanam ak pexem amul pexe amatul kàttan bàyyi boppam ak boroomam moom Sëriñ Tuubaa ba wokkatu li muy sew da ko araamaloon ci boppam ngir bañ a fajal boppam dara doon koo xamante ni daawul fayu ki dara du nekk ku daan fajal boppam dara daawul fayantoo ki dara daawul daw dara daan ko daan wommat ñoom tuwaay ba ci kàmb ñu dugal daawul daw dara doon koo xamante ni doonoon na koo xamante ni wa xarakaatihi wa iradatihi wa munaahu wa dunyaahu wa oxraahu lépp da koo jaayoon jënd ko boromam tabaraka wa taala fa laa yuxqaq alayhi xayru xadar daawul nangoo atte woo lulu dogale yàlla yi li yàlla def rek neex na ko wala yujadu xayrul amri daawul nekk ci lu ndigale yàlla yi moom la gën a ndaw ba ca la gën a mag amu ci lenn lu muy sàggane wa mawjudun li mawlaahu nga xam ne nekkam gi nekkalu fi kenn ku dul boromam ak amrihi ay ndigali yàlla yi doon soññ boo xam ne nii ki ndigali yàlla yi ak daw tereem yi képp ku taxoog moom da nga ragal tere yi ragal goo xamante nii daanaka doo mel ne koy jege ndax moom da ragal na ko ba lu yàlla masa tere lu ne day tere boppam lu ko jege lu ne da koy tere boppam li mu naan laa taqrabu zina noonu la daan bañe geesu kudul yàlla xama gis gim gis yàlla bañ a xaraf jëm ci keneen kudul yàlla tax na geesu mii rek da ko araamaloon ci boppam ñàkk muy bañ a wokkutu itam ñàkk bañ a fajal boppam dara rek tax waaye xam ngeen ne wokkutu moom du wàññi dara waaye bëgg a sori te rek yàlla gi ak bëgg xam ne moom daawul def dara loo xamante ni day nuru lu yàllay bañ lépp luy nuru kuy yaakaar leen lu yàlla xam ngeen ne Yusufa alayhi salaam kasoom boobee mu def juróom-ñaari at te waroon faa def ñaari at xam ngeen ne mel na ku am yitte ci keneen ku dul yàlla rek taxoon yàlla teg ko te moom Serigne Touba day lu mel noonu mosu koo dal mukk moo tax mu ne lam yanhuni zajru wala waxidu kooku nga xam ne wala yujadu xayruhu dara amul ci kanamam ku dul yàlla ndigali yàlla yi képp moo ko yitteel taraktu tadbiri bi tadbiri këlii wala xadul bay bi ci bi këlkëlii xam ne musta amuk bëgg musta amuk bañ daawul dàq dara daawul ñoddi dara daf xi wa jël bi xidmatul haadil amin daa wax ne sama ñoddi ak sama jañ mooy Serigne Touba mooy liggéey bi may liggéey rasulullah sallallahu alayhi wasallam rek ki laay dàq ki laay man loolu rek ma yitteel li ma yàlla tax mu bind ma daal duma ko booleeg dara sama lépp bàyyi naa ko ci loxol sunu borom nga xam ne jëmm la joo xam ne ku jëloon boppam la laabiri ku mbindeef yëpp itam mosul bëgg wuyu kenn ku dul boromam bi almahbubiha daawul bëgg lu lasatiha wa yarda bi qadaa illahi wa yaxtaaru amrullahi wa yastahi min nazarillahi wa yafsulu majhuduhu fi mahabillahi moom jëmm la woon joo xam ne musta bëgg lu dul boromam daan gërëm loo yàlla ki lépp lu yàlla dogal daawul tànn dara dem na ba wax ki wasilatu boo ñëpp dégg mu ne yàlla yow mbindeef yëpp andil ma ay teraanga ñi andi ay jéeg privé tegal ma ñii oto yi gën a seer ñii ay jasneer ñii ay lu gën a tedd ci kaw alali adduna yi jóg ko sama kanam yow yàlla nga ne ma mayuma la sa ngant loolu moo ma dàqal seen njekk loolu ñu may defal man Serigne Touba wayu sulu maj fu fi mahabillahi wala yaxtaaru hamdul ibadillahi muxlisan lillahi daawul bëgg ngërëmal kenn
lépp lu mas a def rek ngërëmal yàlla la kiy wut moom la ñu joxoñ sax ba ñun ñëpp itam ñu war ci soññ suñu bopp ngir isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmaan la wax ata yasilu ilallahi wa rasul fi sumrati ahbabihi yàlla jàppe ko soppe yàlla yi mu naan xab xilli wa xibbi sama xarit bi sama soppe bi wa muraadihi jëmm jooju nga xayma lu sama muraad bu ko defee loolu ku ko def mooy tax ñu lay wooye muraad bu ko yàlla bëgg nag boo doon jaamu waa kaw ak waa suuf te bañ ko nekk ci yow du la jariñ dara képp ko bañ boo jaamu woon yàlla jaamu waa kaw ak waa suuf jaamu ko du la jariñ dara murit bu ko def bu ne dañuy daal di far nag ci yow asxaalu saaliki tariqillaahi yoona boobu nga nekkoon ak tiitaanga yaag ragal gaag lépp yàlla da koy far ci yow wa yaxsilu yàlla dalay sang bi maa i rahmatillahi wa raafati wa lutfuhu yàlla dalay ñeewante yàlla dalay bëgg yàlla dalay am ci yow yërmande du nangu dara lu la jege maanaam moom lu mës a xalaat rek yàlla da koy def li yaquuduma bi baali yaxturu lépp lu rot sama xel rek yàlla def ko kooku xam nga ne fam ne woon doy na kiimaan de fekk ndam loo xamante ni da koo fekk rek mu di ko taxawal mel ne rek yàlla mel daa bëggum ndox rek xasamaan si mikaay daal di bëgg ci xiin bëgg a te ndigal yi yàlla lan am ci lépp lu Sëñ Tuubaa bëgg googu mu bëgg yàlla ba yàlla bëgg ko ñun ñii bëgg nu bëgg ba bëggal du boppam ba yàlla bëgg nu muraad boobu fayum naa lahu baytun fi jiwaarillaahi dañ koy tabaxal kër dëkkaale yàlla ya ab néeg bu waaye am ca yàlla mun la mayoon àjjana jëpp néeg boobee la koy gënal de moo ko gën moo ko ëpp valeur benn lu dee ne tàggum ramatu boo ko amee ci yàlla moo lay gënal ñu mayoon àjjana jëpp ñu yëkkati woon jox la ko waaye loolu alaamatul aarifi billahi xalbun mu waaxe bi sukkurin laa yarim boo déggee ñu ne ñoom seen mandarga mooy dañuy saxal ak cant ki yàlla fu mu toll dawaa ma sukkuri gi sëriñ tuwaay bind fu ne te it dañ koy wéetal duñ koy kennal ba dara amul ci kanamu ñoom lu yàlla yàlla rek am dara amul lu yàlla ki ñoom loolu nag murit bu ne loolu almaarifatu billahi wal unsu bihi loolu mooy ki nga xam ne wétlikoo na boroomam te xam na ko te naw min alimi ñi xam yàlla day xam nga ne seen nelaw yi rek a gënal yàlla jaamu yàlla ñi ko xamut te xam yàlla day am mbégte moo xamante ni yàlla da leen di ràññat la ci biir mbindeef yi wane ne xéewal mi baaxoo woon a jeex dana ko sotti ña ko bëggoon ba ña ko doon bëggal bu ñëwee yomal jumaatu lakk bar taxaw ci kanamam bu mu fa fekk dara kooku day xam nga ne bëgg yàlla rek la yàlla ñi ko ñoo ko ñor jant bi muy taal weer wi ngelaw yi ñuy noyyi bu du woon ñoom ñii yéen ñi ki des jaralul leen ba taal sama jant bi benn bis kon man yaxbu bikum rabbi laa duhaakum bu du woon seen jaamu gi may jaamu ci xam ma yéen ñi nga xam ne xamul leen ma te nekk ci seen bakkan yeeg li leen neex bu du woon ñii noyyi gu ngeen noyyi ci seen daraja ngeen ko noyyee lépp lu ngeen gis waa ngeen am ko ci sama xéewal yi xam leen nekk ci seen daraja ngeen ko amee moo tax muy wax ne lam yabqa fi xalqi si waa man yet bi barakati waxat ataani matlubu nga xam ne bi nga xamante ni moom dong nga fi ne nekkal ko ci nekkal gi nga xamante ni moom la yàlla bëgg ko ni nekkale ba yàlla moom rek jaamam gi regg ko doy ko daanaka ba ko ñëpp jaamul woon it te bëgg Serigne Touba mën na leen a bañ a topp dara ngir gënal gi ko Serigne Touba gënal lépp ñëpp loola mooy cër yoo xamante ni ak jagle yoo xamante ni benn jaam bu ca mas a yegg de boo ko nee tukkalal jamono mu tukkal ko na noohin waxoon waaye moom day loolee noohin alayhi salaatu wasalaam waxoon loolee nga xamante ni ci bis bu màgg bii ñu jëm moom la Yunus alayhi salaatu wasalaam defoon loolee nga xam ne moom la Muusa alayhi salaam defoon jël nit yàlla ya maanaam waxuma ay nit yàlla comme ñu ay jaami yàlla déedéet moom jim leen moom rek mu labal leen kenn ndox ma te yàlla du ko laaj lu tax mukk nam ko bëgg rek la ko ciy fekke ndax booba moom képp daanaka xam jim ko xam te di ko jaamu di ko jox ak xam
looloo tax li gi des lépp ci moom la leen di atte moom rek lay xool di regg ci nekk gam ko nekkal doy ko sëkk ba mu bàyyi fi lépp ngeen barkeem ñëpp di ki dund loolu la Sëriñ Tuubaa di bind moom mi nga xam ne foofu mu yegg lottaloon na yonent ya ndax kenn ku ne xam nga ne day ñun ñii ko yàlla booleel ak ni nu mel te gisu ki dara moom Sëriñ Tuubaa fa innahum abdaanahum laa taqdiru ala balaayika li dafa yasaru fa in xasawka yaa ahad li xaflatin lam yushriku bika ahad loolu Sëriñ Tuubaa di nu fàggul ci yàlla di ñaan yàlla sippil nu suñuy ñaawteef yépp di ñaan yàlla ba ñoo topp dara di ñaan yàlla jéggal nu jéggalu dummóoyu bañ a gis suñ dara Sëriñ Tuubaa yërmande yàlla am ju réy ji waxuma sax ñoon ñi ko gëm ak ñi ko bëgg waaye xam ngeen ne pour ummatal Mustafa an kulli mafsadatin wa tarxamil xalqa yaa man jaddahum badaa yaa malikal mulki yaa man jàll an xawadi irham jami al wara xam nga ne moom day liy wax ci moom nii te ay alayhi salaatu wasalaam soppeem ba mu fi dikkoon te mu tànn ko ngir yërëm xeetam wi def na ki loo xamante nii kawe nañ njortam lool ndax moom bil mu'minina raufun rahimun waaye Sëñ Tuubaa bi naasi la raufun rahim ja yàlla wax mbindeef yépp la taxaw topp yàlla ci loolu sopp leen yërëm leen ngir jëmm yàlla ji leen sàkk ak di xool ak yàlla mi leen bind ci ñoom kooku lennam dafa neexute jàngale des koy junj rek ci boroom xel yi boroom xam-xam yi danañ ca mën a jégge xam ne moom mii kat bokkul ku yàlla bind ahbaabullaahi sopp bi yàlla bii moo tax moom yàlla da koo dugal ci génn ko ci bi xawlihi wa quwwatihi tàbbal ko ci kàttanam ak man-manam da koo dugal ci ay meloom dugal ko ci ay jukkoom mu doon koo xamante ni wayet lon ala asrarillaahi mbooti yàlla yi boo nekkee sëriñ bi da ngay gis yàlla xereñam gi da ngay gis mbootam yi ak kàttanam gi réy pexeem gi moom daal yaxfasul muridu bi kilaatihi te wéeru gi mu wéeru ci yàlla te mësta déngi mës ko booleeg dara moo tax képp ku wéeru ci moom rek am nga tawféex ak ndimbal ak yërmande ju rëy yoo xamante ni kenn mënu koo misaal nit doomu aadama kon daal ñu xam ne daal loolu Sëriñ Saaliw wax ne sunu bëgg ko mooy tegtale bëgg yàlla ki nun te yàlla sunu borom képp ku bëgg daa fekk mu may la ci boppam ab cër loolu dama ko bëgg na delloo si waat rek ngir wane ne rek képp ku yàlla cëral ci boppam cëroo nga lépp ku ñàkkul dara nga kon dara waruñu ñu ne loolu sax ki di ko sant rek dawaamu shukri dawaamu zeydi wa nafsi képp ku ci sax ndimbalul yàlla sax ci yow mbégum yàlla sax ci yow ak dolli ko sax ci yow ba li muy wax ne awma tànki ginnaaw yu kanam rek laa am xultu ayami asdarat umusi sa tey june day gàcceel sa démb yow mi nga xam ne am nga ndimbalul aju ci moom te dëggal sa aju ci moom xam ngeen ne alxuraan yàlla ju màgg ju tedd ji nga xamante ni yàlla wax na maa faral naa fi kitaab min shay'in dara ne génn ko moom la yàlla yëkkati woon jox ko moom rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ñu fekk soxna jee Aïcha ñu laaj ko ne ko jukkoy yonent bi la ñuy gëstu mu ne ko lu xool Qur'an alquran mooy jukkoom te moom Serigne Touba day jukkoom jépp mooy alquran yàlla ci rasulullahi sallallahu alayhi wasallam rahmatan lil alamina tura yàlla yónni ko ci alam yépp ajmaahum ahmaruhu wa aswaduhu insuhum wa jinnuhum amatul xalqi kaafatan naasi waaye Serigne Touba yërmande yàlla jooju jëme na ko ci mboolem bindeef yooyu nga xam ne moo taxoon ñu bind ko ak yërmandeem jooju nga xam ne lépp lu yàlla bind rek moo tax ñu bind ko waaye Sëñ Touba day dox googu mu ca dox ak nim ki doxe ak yërmande ji am ci ñoom ak ñeewante gi ci lépp lu yàlla bind war naa tax ñu xam ne du kenn du moom ñoo ngi ñaan daal
ñu gën a doon ay murit ba bëggu yàlla googu gën a feeñ ci ñun. xam ngeen ne yàlla du tëb feeñal ko, da ngay bëgg yàlla di dox jëm ca di sabablu yàlla defal la muraad boobu nga doog koo doon. waaye xam nga ni muraad gi moo jiitu murit gi, kon ab murit lu mu ñàkk ci moom la, ab murit lu mu ñàkk ci mooma. sëñ Tuubaa noppi na, sëñ Tuubaa defar na lépp, sëñ Tuubaa ak wetam mën na ko wan goo xamante ni képp ku mu doon ci ñun suñu wetu bopp gii war nañ fu nu toll di ci góorgóorlu te di ci ñaanlu. looloo mat a ñaanlu de, nekk ci li sëñ Tuubaa bëgg rek moo nu dese, waaye buñ ko defee defar na suñu lépp tey ak suñu lépp ëllëg. te li muy wax ne ku ma defal loo man ma defal loo mënut, ñun ñëpp war nañ koo dégg di xam ne li nu mënut lan yaakaar waaye yaakaarul leen man. te ñun ñëpp ñoo bokk jenn yaakaar muy Serigne Touba, kenn yaakaaru ci ji moom. li nu man lañ ko jébbal, mën nañu ëppante doole, mën a ëppante man-man, mën a ëppante am-am, waaye yooyu yëpp moo ko moom. te képp ko nangoo ñàkk ci moom mu defal la loo mënut a wax. te di ko ñàkk ci moom te di ko def ngir moom, te bañ a gis kenn, bañ a gis lenn, bañ a def te jëmmi Serigne Touba rek tax mooy sax ci liggéeyal Serigne Touba bi naan lazina daamoo li xidmati wax di xawaa i jël lazina daamoo li xidmati wa hablawu maaraamoo. képp ku sax ki di ma liggéeyal yàlla na ngay faj aajoom te lépp lu mu bëgg ci yow na nga ko def. loolu nag la koy maye mooy looy def jëmmi Serigne Touba tax nga xam ne moomoo ko, ngay seet lu neex Serigne Touba ca la ngay def lu mu doon nga di ko def ci xam ne alal yi gaamal nga yor te alal du ne borom jaay ma lenn, waaye fépp fu mu fekk soxla borom da ko war a faj. mooy kenn ku ne xam ne fi Serigne Touba tegoon bindee fi ak dimbali gi mu doon dimbali jànkati alxuraan yi, jànkati xasaayid yi, nam daan defalee lu baax ñëpp ñi nga xam ne dañoo wëlbati ko woon di wut yàlla, ak na mu nekkee woon ci kaw suuf lu baax li mu doon def lépp ñoo ko war a féete foofa. li mu moomoon xam nañ fi mu daan def li mu yoroon, juróom-ñetti baytimaal la yoroon moom Serigne Touba di ko def ci yàlla ak ci mbindeef yi. kon nag nun nooy war a xam ne surafaa yi di leen wutaloon baytimaal. Sëñ Muntaxa mu baax mu tedd mii day noonu la mel ci naari gànnaar yi, da leen wutaloon baytimaal. da nga daan gis ku ñëw ci ñoom si amal yow Dagana nee na di naar boo xam ne du sërif sax, waaye neen li di xamal ni ki sërif ak kii xan la ak kii du sërif mooy fa muy teg sërif ak xan ba ca fonkeel gaa war ma jax. waaye nee na bu dee joxe gi moom boo ko daxee ci Rasulaay bu nangu, daanaka ku ñëwul ne sërif la rek mu jox la ko. kon nu nit war na noo mën a nax ci moom te or ma jam amoon ci Rasulaay ba lu askan ci moom mu wutal ko baytimaal. lépp lu askanoo ci Serigne Touba képp ku di murit war ngaa xam ne loolee war na laa ñuluk te war naa doon saw melokaan ak saw jikko. roy ci moom daal lu yomb la, lu jafe la, waaye nag dama mënta xamle lu mel noonu ndax mu të. ndax ma Serigne Touba kenn mënu koo roy gi te muy dëgg, waaye ku la ëpp loo roy ci moom rek gënali ko la ma Serigne Saliou wax. nee na seytaane li mu def ci noonu li gën a bon gën a yàq yoon wi mooy kenn mënu koo roy. kon nañuy góorgóorlu ci baax yooyu mu ne woon luñ ca man no xam ne fii la suñu kàttan yem, bu boobaa fu mu ne bu ëllëgee ñu fekk ko fa. buñ defee leen man lépp daal boo liggéey fu mu ne daan ko fekk jox ko loxo. nanu góorgóorlu te luñ góorgóorlu ñu xeeb ko, nanuy dëggal nga xam ne li nu moomunu ko, dañ koo jébbal Serigne Touba sunu bopp ak sunu lépp. te ko defal Serigne Touba daa ñaan yàlla ne ko na ngay faj seen aajo. wax di xawaay jël lazina daamoo li xidmati wa hablawu maaraamoo, te lépp luñ sàkku ci yow yàlla na nga ko def. man nga seen ijaaba ba jëliwuñ ko fu dul ci nekkal Serigne Touba rek, luñ bëgg yàlla def ko. te kenn ko ci ñun ñii ku ko ci def loo bëgg yàlla def ko. kon nanu góorgóorlu xam ne lanu moom jox ko Serigne Touba moomuñu ko, lanu moom mooy lanu Serigne Touba manal. rajaahum muhaqqiqun wa maliku wa rajaalam yu xëy bi Serigne Touba yaakaar du tase ca moom de. faj na aju yëpp, defar na mbir yëpp, noyel na la yëpp, niinal na bool yëpp, def na poche yi dara, ñëpp yëg nañ loolu. te yombal na ko lool, kon nañ koy sant te di ko nekkal te di ko nangoo ñàkk ci moom tam gënal nu ko, dañ koy dépassé ci lu mu gërëm. loolu daal laa ne woon tey jii mooy sama ndëwënal dama ko def ak tey jii waxtaan wi maa ngi jéggalu guddal gi bàyyi sëriñ ak yu mel ne moom, waaye bëggoon koo def rek muy tamata ajaboon dama defoon daaw dama ko delloo ca booy bay al taajabo jooju ñu daa wax daal te ajaban lil kaw ni mooy Sëñ Tuubaa. xam ngeen ne moom kuy waaraate booy boo Abdou Jàmbaar moom léegi ñaari malaaka la daanaka xewi na, booy boo rek ngeen xam ne te ajaboon jàngoo. ñoo ngi nuyuwaat Sëñ Muntaxa bu baax te di ko ñaanal, tey nuyu Sëñ Abdou Samad, tey nuyu mbokki taalibe yëpp di njiital ci nuyoo bi bàyyi sëriñ ak mboolem ñi nga xam ne ay asatis lañ ne ci biir groupe bi
mu saqafuuna di gaayu am culture ku demee ni sëñ baaraak ñu ni mel ñoom ñëpp damay bañ a lim di yum sëñ jiili ak ñoom ñëpp rek damay bañ a lim di juum te man damay bëgg di tudd ñëpp rek ndax yemale gi ak xam ne ñoom ñëpp a yem ci man murid yëpp laa yemale man képp ku di taalibe rek ab seetu laa lay def bëgg di xool sama bopp ci yow man noonu laa bëgg a jàppe ñëpp maa ngi jéggalu ñëpp tey jéggal ñëpp nag tey balu àq ñëpp tey balu àq ñëpp lépp lu ci dëng rek xam leen ne yéene ji moom ëpp na ko xanaa ci ñun ñu matade ñii rek waaye ku tedd kii ñu waxtaane moom daan neexu te waxtaane te it faaw ñu koy jéem a teg ci anam yu xóot yoo xamante ni day leer itam nag te xóot waaye doon lu leer xóotaay boo xamante ni day lëndëm ba kenn du ko mën a dégg ndax anzil naasa manaasilahum kuy wax nit ñi day wax loo xamante ni bi qadri uqulihim luy mën a dëppoog seeni xel te bañ a wax lenn loo xamante ni te sëriñ bi nag xam ngeen ne waxtaanu penc la nekk nii te groupe moom ku cay wax yaa ngi wax waxi penc te waxi penc dafa am waxi ëtt am waxi biir néeg am loolu kuy wax ku ne ci yoonu yàlla war nga koo ràññee war ngaa am wax yoo xamante ni xam nga ne du waxi penc nga bañ ko wax ci penc ma xam ne lii waxi ëtt la nga bañ ko waxee ci biir penc xam ne lii waxi néeg la nga bañ ko waxee ci ëtt ba xam ne lii waxi biir néeg la bu ñuy déeyaate la waaye doonu luy weer ca penc ya bari nañu fi am ay problème ci kuréel yi ci waxtaankat yi ci waxkat yi ci ñi nga xam ne ñoo ngi liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci seeni xam-xam problème bu nu am rek lu mel noonu koy faral di teg nit yal nañ ci yàlla musal nun ñëpp nag di xàmmee daal ak di ràññee dana tax portable bii nga xam ne fu ay toog ci néega ban na koo jàpp mën koo dégg nga bàyyi xel looy wax ne waxi sant la ñuy wax te ak cant moom bég tey bég la te mbég mi amul xejj ak seen la sëñ Saali wax kon koo xamante ni yaa ngi wax di déranger kenn wax ja dootul waxi cant waxi sant daal mooy wax joo xam ne képp ko dégg ak kum mën a doon ak loo aj sëñ Tuubaa du ca gis lépp lu dara lu koy lu muy mën a tëgg ba génn caw ay woo mu gis dara lu koy naqari loolu it maa ko ñaan sama mbokki waxtaankat yëpp ñu gën a bàyyi xel nit ñi te xam ne Sëriñ Tuubaa moom ñëpp la yërëm Sëriñ Tuubaa ñëpp la bëgg maa ngi leen di bëgg a wax sax buntu boo xam ne demoon naa bay ñaan waaye dinaa ko ci dolli laa biire ko ñëpp dama ànd ak Cheikh Sidaati Lo doomi sëñ Mor Lo ca Buur ñu ànd mu siyaar si sëñ Saaliw ak siyaaram baag gëmam ga ak bëggam ga tab xaadir la Cheikh yi xaadir la ñoo nga Mbuur sëñ Mor Lo Cheikh Sidaati Lo ba nu yegsee sëñ Saaliw ca ganale ga ca waxtaan ba sëñ Saaliw ne ko ñun murid yi ay tiijaan lañu ne ko ñun murid yi ay xaadir lañu ma daal di koy bëgg a laaj nan lan doone xaadir ak tiijaan yi Mbàkke ci sama xel rek mu ne ma tiijaan ak xaadir mooy cosaane yoonu murid te jógu ci kon loolu war naa tax ñu xam ne itam la Cheikh Sidi Mokhtar doon jàngale ci nga bilaat jàngale ko woon ci ñetti doomi ndey ñi kii ñuul kii xees kii xeereer loolu it maa ngi koy fàttalee ci at mii di ki soññ mbokk taalibe yëpp ñu gën cee farlu suñuy kilifa lanu te mbaax gu yaatu googu it fax bi la ci ahsan jooju taxawaay yooyu ñu am ci wax yu tedd yu rafet yooyu wax yu màgg yu baax yooyu te xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa mi ne ay tijaan ay xaadir la nu moo bindoon wa kullu werdin yuridul murida li hadratillahi falan yaxida siwaan tama alal jilaani awin tama li ahmada tijaani aw li siwahuma min al aktaabi is kullum xad àlla sawaabi loolu mooy lan daanaka ñoom ay murid la leen defoon boobu wooteegul yoonu murid kon bu ne ay tijaan ay xaadir lañu xam ngeen ne kon loolu si Abdou Lahad doon wax lu yomb dégg la noo ngi santaat Sëriñ Tuubaa bu baax si Abdou Aziz mu baax mekkati waawan gis naa mu woy ci bayit woo xamante nii moom ay bayit la ko def ab wolofal loolu defe naa ñu bari dégg nañ ko waxtaan bi daa gudd ba noppi ne kon damay ti Alaaji Abdu yooyu moo waxoon ci tijaan ak xaadir rek murid dinaa ko nettali moom ay wolofal la ko defoon kon nun ñu baax ñooñee di suñuy kilifa mbaax googu ñu doon wax ak a def lan ci góorgóorlu suñu kem kattan rek wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. seen émission xidmatul xadim ci rajo Baol Média FM 88.5 ngeen ci ànd ak Serigne Djibril Mbeng seen émission xidmatul xadim di émission buy waxtaane gaa yu baax yi di waxtaane seenum mbind seenum jàngale seen émission xidmatul xadim ci rajo Baol Média FM ngeen ci ànd ak Baye Djibril Mbeng seen émission xidmatul xadim di ngeen ko am àllarba bu ne bu 17h jotee ginnaaw xabaar yi maanaam àllarba bu ne bu juróomi waxtu jotee ginnaaw tënku xibaar yi ngeen koy am ci rajo Baol Média FM di ci ànd ak Baye Djibril Mbeng boroom xam-xam seen émission xidmatul xadim dinañ ci waxtaane lu bari
ci mbindum sëriñ bi ñi toppoon sëñ bi seex yi daañu ci waxtaane itam lépp lu aju ci diine seen émission xidmatul xadim ci rajo Baol Média FM 88.5 ngeen mën koo déglu ci Touba Mbàkke ak li ko wër waaye mën koo déglu ci dim réew su ngeen defee www.baolmediainfo.com wala sax ngeen mën koo topp ci application yi sunu FM Sénégal rajo Sénégal ba ci YouTube bi seen émission xidmatul xadim ak Baye Jibril Mbeng yéen ñi dëkkee ci Jannatul Maxwa ak li ko wër yéen ñi nga xam ne xarit yi ak soppe yi Baye Jibril Mbeng ngeen te nekk fépp ci àdduna mën ngeen ko jàpp ci 88.5 wala ngeen topp ko ci YouTube bi wala ci application bi képp ku ci bëgg a woote nag ngir soutenir Baye Jibril Mbeng mën ngaa jaar ci 88 628 19 05 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 maanaam da ngay def ñaari 8 628 def 19 05 wala nga def ñaari 8 628 81 08 ak fépp mën di nekk ci àdduna mën ngaa jaar foofii numéro boobu nag bonus du ci jàll waaye nag lu waay yor rek di nga ci mën a jaar ngir waxtaan ak Baye Jibril Mbeng du numéro boo xam ne da ngay dugg ñu naan la bësal 1 wala bësal 2 numéro social la ci rajo Baol Média FM fii ci Mbàkke tablo caabi xal wi jëm Touba xidmatul xadim bu ko kenn wuute lépp loo xam ne nii dana dolli ak taalibe Baol Média xibaar yu wér te wóor te leer